Salaamaaleykum waa Nimzaat ñëw nañ fii tey seet si leen Ndam TV di xool naka ngeen di préparer seen finale historique bi nee nañ jég ngeen dem finale depuis 2006 effectivement su ma juumulee noonu la du coup maa ngi jox le chargé de communication de l'ASC Magor Astafal comme ça mu introduire yéen ñi nga xam ne yéenay doomu Nimzaat dëkk Nimzaat xam historique u ASC bi ngeen mën ñu décliner en tout cas ku si nekk jox ñu li nga xam ne mooy tax ñu mën a xam lan mooy historique u ASC Nimzaat ak fi ngeen jógee ba yegg si fii liggéey bi ngeen jot a def yëpp. Je pense que Magor, le chargé de communication, va introduire en tout cas tous ces habitants de Nimzaat qui sont ici avec nous. Salam alaikum wa Ndam TV, salam alaikum wa Nimzaat. Comme nous sunu maman waxee donc ñu ngi préparer sunu veille de match tey ñu ñëw Nimzaat pour def benn reportage wane waa Tëngéej nan lañ nekk di préparer sunu finale. Donc tey ñu ngi Nimzaat fii ci benn grand place ci koñ bi fekk fi ay grand yoo xamante ne ci koñ bi lañ nekk kenn ki il est déjà l'adjoint au coach ba pare nekk ci commission sportive donc buñ ko introduire incha allah xam nañ ne dina am ay affaires yu bëri yu ñu mën a wax ci préparation match bi non seulement du point de vue mental joueur yi. Asalaamaaleykum comme ni ko Magor waxee suñu jeune frère wala suñu doom suñu jarbaat c'est une fierté de parler du quartier Nimzaat parce que c'est un quartier qui nous a vu naître. Nous sommes nés à Nimzaat juddu fii fekk fi une organisation boo xamante ne suñuy mag ñoo ko yoroon j'ai en profité pour rendre hommage à Iba Sembène qui est une figure emblématique de l'ASC à Ndiaye Lay grand comment il s'appelle d'ailleurs Thiam Diaw Jean Beyti pour ne citer que cela ñoo xamante ne aujourd'hui quand on parle de Nimzaat mënuñu bañ a fàttaliku ñooñu c'est ces gens qui ont tant donné pour le quartier ñun li ñuy def nii actuellement dañ def lu dul topp seen i tànk ils nous ont montré la voie à suivre teg ñu ci yoon et nous avons essayé d'apporter notre pierre à l'édifice. Aujourd'hui quand on parle de football à Rufisque on ne peut pas occulter ce quartier-là tant sur le plan fair play que sur le plan jeu. waaw yàlla def nag cette année waaw li ñu doon liggéey année yi yëpp yàlla sottal ko ñuy préparer une finale avec tout le sérieux qu'il faut avec toute l'organisation qu'il faut tout le quartier est mobilisé pour aller arracher la victoire inchallah. salaamaaleykum waa Ndam TV salaamaaleykum waa Nimzaat salaamaaleykum waa Tëngéej gannaaw bi ñu sant yàlla julli Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi fii tey ci veille de match di ko préparer comme yeneen ASC yi. xale yi ñu ngi ci mental boo xamante bi am nañ ci yaakaar waa dëkk bi pare nañu pour accompagner leen donc comme yeneen quartiers yi ni ñu koy defee rek ñu ngi jëm suba ci événement bu rëy muy une finale de zone ñu ñaan yàlla ci kàttanam ak mbaaxam mu meññ ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que xale yi liggéey nañ ko waa koñ bi jàpp nañ ci vraiment xaaruñu leer xale yi lu dul rek yàlla may leen ndam te mu gën si ñun. loolu laa amoon dama ciy wax merci beaucoup. moom nekkoon ASC boo xamante ni ñu ngi ko formé depuis 1980 dañ ko formé
bon demuñu woon parce que dañu am problème mu récépissé ñu formé ko en 1981 amoon fi premier président comme Modou Djigo bon mu nekk suñu président ASC nekk président d'honneur depuis boobu ba léegi nag ASC bi mu ngi nekk ASC boo xamante ni bon vraiment ñu ngi ciy jàpp xale yi di góorgóorlu te cette fois-ci gis naa ne xale yi li ñu def ci ASC bi depuis Nimzaat nekk Nimzaat mus fee am ñu ngi leen di ñaanal daal ca kaw ca kanam sincèrement kontaan nañu ñun waa quartier bi yëpp ci seen taxawaay yàlla na leen yàlla jàppale bon yàlla na yàlla def jàmm et puis coupe bi nga xamante ni moom la ñu war a football suba muy final yàlla nañu ko yàlla jox mu doon ndam loo xamante ni ndam lu sedd guy lay doon fii ci Nimzaat ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi sant sunu xale yi nga xamante dañoo gëm seen bopp jàpp ci ASC bi bañu ci dara di jël seen alal di ci def yàlla na ngeen ndamu ba nu commencé dama ne woon Papi Touré yàlla na nga finaalu te finaalu na incha allah dina jël coupe bi ci barke Serigne Babacar Sy yàlla na ngeen xale yu baax la ñu yor du nu sàcc du nu fen du nu tox yàmba te dañoo gëm seen bopp liggéey rek la ñuy def gëm seen koñ bii nag ba ñu ngi nii di defar canalisation il faut que ma laal ko ci parce que coow li yéen la damay ñaanal ASC bi nag suba heure bi suba yàlla na nu yuuxu victoire rek ndam rek ci kattanu yàlla ndagam ñoo leen jur ndam rek. ku nekk sa tur ak sant di leen ñaanal yàlla di leen sant di leen gërëm aussi bon ñun nag à propos ci final moom lañ ciy ñaan avant tout mooy premier muy fair play loolu lañu ci jiital quoi que fair play am ci ñu fubal ko ci jàmm bon mu jeex ci jàmm que yàlla may ñu ndam ci jàmm quoi vraiment ñun yàgg nañ final bi mu nekk suñu troisième final bon ñu bëgg mu nekk suñu deuxième coupe voilà di ñaanal yàlla joueurs yi fekkee ko ci jàmm président bi ak waa bureau bi yëpp. Bon, je vous remercie. En tout cas, bon, le premier lancé mooy ASC muy les deux ASC yëpp que ñu joué ko ci fair play vraiment que xam nga zone bi gagné quoi en première. Merci beaucoup. C'est bon. Salaamaaleykum. Wala Moussa Ndiaye ancien Nimzaat ancien joueur Nimzaat maa leen di siyaaraan di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen comme ni ko sama grand frère waxee Tamsir ci am solo fair play bi la ñuy jiital. di wax ne final bi daal nañ ko joué ci jàmm Nimzaat gagné ko ci jàmm final bi aussi ñu ngi ciy woo man li may ñaan mooy maa ngi ciy woo suñu dëkkandoo yi muy l'ASC JAD l'ASC Fass l'ASC ASEC ak jàppo ak waa jàkkaarloo may ñaan rek ñu joué ko ci jàmm yàlla may ñu ndam bu sedd guy. asalaamaaleykum mbokk Nimzaat man premier supporter Nimzaat mënuñoo wax te tudduñu président yi fi jaar ku mel ni Mbaye Tine ku mel ni Mamadou Djigo ku mel ni Ibou Gueye ku mel ni Iba Sembène ñu nekkoon président yoo xam ni équipe bi Nimzaat jaral loolu nu ne ñenn ñi yàlla jël na leen yàlla na yàlla saret seen yax ñi fi des di Saliou Gueye yoroon nu daaw ñu dem ba demi final mu jël lépp jox rakam muy si Touré moom it yàlla na ko yàlla jàppale ba final bi coupe bi yàlla dimbali ñu muy agsi bi ñun li ñu xam mooy discipline rek ndax chaque année Nimzaat meilleure discipline moom lañ koy jox ASC Nimzaat kon suñu yàlla dimbalee tey équipe bi ñëw ba final xeebuñu kenn doom par sax ci sot la bokk yar rek lañ xam ak wax lu baax ak def lu baax ñu ngi gërëm nag ñoom maire Assou Sène di gërëm staff bi yëpp ñoom Papi Touré ba ci supporter bi mujj li ko dara ci président ba ci supporter bi mujj ci biir Nimzaat xale yi gën a ndaw ba ci président bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla ak joueurs yi ñu dem stade ci jàmm def fair play football ci jàmm comme li ñu xamee Nimzaat boo xoolee miir bi ñu ngi ci bind meilleure équipe et discipline de ASC Nimzaat ñun loolu lañ xam xale yi dama bëgg bu ñu demee stade nañu xool ni mag ñi daan def ñu bañ a saaga bañ a sànni bañ a def dara lu may li mag ñi daan def ñun loolu lañ xam yàlla na yàlla jox ko bi nag ci jàmm ak salaam te yàlla dimbali ba suñu joueurs yi kenn bañ ci am benn blessure ñi nga xam ne ñooy supporters itam kenn bañ ci am benn blessure ñu
fowal ko si jàmm gañe ko si jàmm ñibbi si jàmm yàlla nañu ko yàlla defal Nimzatt daal moom yàlla nañu yàlla may coupe bi. waaw salaamaaleykum di leen siyaar di siyaar ñëpp di siyaar waa télé bi waaw état moom kontaan rek lañ def waaw ndax gis nga xale yi nekk si ginnaaw yëpp ñi di supporter ñëpp 2006 ba ñuy jël coupe ñu si bëri juddu wuñu man mi di wax 2006 xale bu ndaw laa kon tey bu ñu demee yàlla di def ñu koy dund di ko dund ba tey yàlla def ñu dem 2022 final loolu dañ ciy sant yàlla di ca temps toog nañ di souffrir waaye yàlla tey la ko dogal waaw di ñaan yàlla nag victoire ñun moom ragluñu dara waaw dem jëlee ndam li ñëwaat bu neexee sunu borom di wax supporter yi nag fair play la ñun 2006 ba nawetaan sosoo ba léegi Nimzatt ku fair play moo koy jël chaque année ñoo koy jël kon nag ñu bàyyi xel ci loolu waaw ren tamit ñoo ko war a jël fair play waaw incha allah di ñaan yàlla nag yàlla may ñu ndam di wax gaay ñëpp wàcc mag jigéen góor ndaw xale ak pa ñëpp ñu àndandoo dem encadré équipe bi dem jëli ji coupe bi indi waat ko Nimzatt ñëpp sabouré mu neex di kontaan trop waaw état moom mbégte rek amul leneen li ci des coupe bi ñëw wàcc jeex ndax 2006 lañ ko dem final yàgg na trop waaw jaajëfati waay. donc ñu ngi toujours ci continuité préparation finale Nimzatt ASC Jokko ñu dajewaat beneen supporter bu dëkk ci koñ bi aussi Lamine ñu naan kan Al Amin donc moom tamit ñu bëggoon mu sànni ay kaddu ci préparation bi ak lan ngay wax waa koñ bi. yaa ñu ngi waaj final bi bu baax a baax xam nga ñun pare nan waaw isaan yi moom dëgg la gaay wax waajatuñu pare nan ñun équipe bi ñu yor du ko yóbboo Qatar mu jël coupe bi indi ko Sénégal billaay wallaay Nimzatt équipe bi mu yor rawatina supporter yi yëngal bi Jokko naa ko yëngal ci kaw yëngal ko ci suuf yëngal ko ci diggante bi Jokko dina mus a gis lu mus a gis ci àdduna Nimzatt forever Nimzatt rek ñu dem barki Rasulullaay ndam rek. jaajëf Ndam TV kon ndam rek ñu ngi leen di jaajëfal. lii leen leen indiloon animation bi pour préparation finale suba bi nga xam ne ASC Nimzatt dina ko final te nga xam ne moom tamit depuis 2006 demul final donc du coup am nañ réaction yu bare ñu ngi leen di bàyyi encore ak chargé de communication bi Mass Touré ñi nga xam ne ñoo sosoo fii Nimzatt jox nañu seen impression loolu yëpp di ngeen ko am sur la télévision Ndam TV la première chaîne de télévision numérique du département. bëggoon